siare mbollem seen mbokki talibé yépp ku ci nek ñu fekk la fa nga nek jox la wacc way wi yalla dogal ci yow té ñu nanguko mu neex nu lol di wax assalam war rahma wal baraka muy ñëw l'islam di assalamu alaykum wa rahmatullah di santat bu baax ci dajé bi nga xamantene dajé wat nañ ko ci barab bi té sa su ne ñukoy waxé nonu bis bi nak mom danaka day doon bis bu ala dawme ndax sa su ne dañ koy faral di wax né bis solo ci bari wul waye lay tax lay xew ci bis ba moy waral solo ci am jariñ lol té mbolém seen képp ko gis muy xotti jëm ci l'islam di liggéey jëm ci yalla suñu borom sa buntu moy yonent bi serigne touba nak wax ci ay wax yu yéme lu jitu ñuy ñew ci bis bi ndax bokku na ci lim wax lil mustafa nawaitu may jadidu sunnatahu khara wa inni ahmad don gi nga xamanteni da koy jël donu sunna muhammad ba rapon ndax wa inni ahmad moy ahmad lol nak buñ ko xamé kon da am taxaway bo xamanteni da ko ci taxaw mom serigne bi té ci biir taxaway gi bokku na ci lim wax jëf na ngeen gis bis bi limu ci jëf képp ko xamanteni mourid nga umpu la ndax bokku na ci limuy limuy doxé gam moy ni nga xamanteni ni mu bindé kurelu jëss bu day taxaw kurelu muhay muhay bu taxaw kurelu muqaddima taxaw barsan ñew lepp di ay tag yo xamanteni da koy tag jëm ci yonent bi waaw mom du nangu ko gëna bëgg khadimu rasul boko déggé da doon lo xamanteni da ci wét bokku na ci limu wax jëm jo xamanteni la tur wañ ko jox dako da dox ci mbubu mu ci nek muy khadim di rasulillahi khadim ba mu ci dox bobu daf koy wax xajna at wi jël juroom ben wéri tagge ko yalla jël juroom ben wéri tagge ko yonent bi waye lu jitu lolou mu ne yalla ci jëmi bopam moma taktel yonent bi dalan yallahu ala muhammadi waye ci lolou da ci dox di ci dox ba yonent bi bu melni lim koy jox yep bu melone ne kuy jéxal ci sayr dañ nan jéxal na bané ko kay ma japp ci sa loxo nak jox la ci ki nga xamanteni mom bu la mayé du wañéku bo yoké ci mom du yokku ci la né yonent bi tektal nama yalla sunu borom bobu jugé na ci khadim gi waye mi ngi ci rasul bamu jugé fo bamu nekké ci lol nak moy exil bi nga xamanteni dox nako moy aji ki nga xamanteni yoni nan ko nak muy dox yonent wooy waye ci bamu wéso fofu lahi ci la tollu gam fa tollu bo gisé lu ci melni magal ba natuy di ñew ngir mu wara dem mu ne bis bi bu yexete na ngeen ma santale yalla ci ginar ba ci gellem day wane ni mom bokul ci nit ñi ndax lam ansu la wax duma nit li wane ne bokul ci nit ñi nak bokku na ci ko xamantene dañ lay yobbu ngir tegla ay natu muy sante yalla koku bo nité deug da nga nan ki mom limuy def est ce xam nako wala famu jëm ndax xam nako waye xam ki muy tag la waye xam tamit famu jëm la ba tax na loli moy li nga xamantene mom mo nu fi bayyi ñu and ko jëm serigne bi muy serigne touba ndax mom du ku fi juk lam tanhuni muqaddamatul mauti wa khat rafaqtu bi baqa'i sawti kafani al baqi ma tasarmada wa bi baqa'i yasur ahmada ndortelu de muy sukurat duma jege ba deedima lal ndax yalla aji dess ci momu fegal ak de sarmadan la wax faw dess gi may dess moy beugal rasulullah ne laqona ak jam waye euleug neku yalla gi man la ñeel habatu kawniya abdullahi khadimuhu cirumna wa kawnu li yawma asri wa dini koki nak ku and ak mom wax deug yalla muno def ludul fonk bis bi di bisub yonent bi ndax mom da fonkul dara lul alquran yalla ak yonent bi ba taxna lol lañuy and ak mom and ko serigne bi ngir jëmmaliko bis bi waye ñaan ci suñuy aajo ndax bis bi dafa don bis bu yeme bo xamanteni lu ci waye ñaan mu nangu te deggu menes nako ci amé waaw sant nañ ci bu baaxa baax wa gamu day xana dañuy bayyi serigne fallu mi mu waxo de santat serigne touba bu baaxa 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 baax di ñaanal serigne buntu serigne bi muy cheikh mohammed lo seññ bam subhanahu ta yagal ko fi lol ba lepp ñu am yeen liggé ko serigne touba seññ bam kat na ko def ko ñu kaw ñottam te ñaan ak mom ba di leral tuti rek lu mu ta ñak yaa ndigal mom dana ka mom mu matu ñu wax sax waye aji ndigal ci li nga xam ci ni serigne bi top lu nek muy sunna sunnati bi sallallahu alaihi wasallam bokk ci top yu sunna muy dundal guddi gam bis bu mag ci ma seen daan wax naan ñaar wër rek la fonk muy wëru koor ak wëru gam tab ginnaw yalla buñ bokkat ci mom aju ci mom fasiyene ligge serigne touba dañ ko def ci sunna yonte bi sallallahu alaihi wasallam nu ginnaw jaamu gi sax seigne mbolo ñu top la sunna yonte bi ba tax serigne touba wax na rajaul jannati bila ta'ati bi sunnatil ma'i ghururiyati kep ko sakko top yalla ci sunna yonte bi sallallahu alaihi wasallam ya ngi xaar ay wër yu xam ñewugul
kon dañ cey bisub sunna la bu ñu dund rek dig muy top yent bi sallallahu alaihi wasallam ñu ngi tuat bax ci kaade nek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bo ñu doone ay julit te danaka téré yi wacc bari lol yalla segg ko ba ci ñent yi nga xamantene danaka luñu mëna ragnet la delu wat mune hindina hindallahi alislam diina ji ma gënal moy diina alislam ñun bis bi ñu am nga xamantene magna lol ay way gaay nga la bu ci kenn nelaw ndax lu yittelu la ndax yalla dafa ne ñaan leen mo may leen waye bis yi da bok ci yi nga xamantene bo ci ñaané mën na nangu ci lu gaaw te nga mën ci rafet ndort waye bis yi bok na ci li nga xamantene tamit wares na ci balonté ak ndax day bis bo xamantene mom lepp ci yewen malaaka yi nga xamantene malaaka yermande lañu ñi ngi wër di wasaré waye nak duñ koy wasaré kuy nelaw bis bi da doon bis bo xamantene nañ leen ci jang khasside serigne touba yi ndax yonent bi ci mom lañ koy jaaré bis bi da doon ci bis bo xamantene nañ leen ci tuup suñu bakkar ndax kuko dul def amul serigne sali waxon na ni ku jombalé sa bop tuup dess na la xolat ndax kuko wara jombalé sa bop amul toubal yalla da war ci ñun ñep te bisu ñu mel da bok ci li nga xamantene menes na ci rafet ndort ba tax na mang ci wo mbokk talibé yi waye tamit mang ci wo kulere yi nga xamantene ño kulereentek serign bi ñu jema gorgorlu ci bis bi te kep ko xamantene ñew nga ay way nang ko dundale ci bash ba lolou dal moy soñne bi di tek fofu sunu loxo di wax assalam wa rahma wal baraka muy nuyu l'islam rek di assalamu alaykum wa rahmatullah partage ci abonné le olen di def ci abonné ngeen laal cloche bi rek mëna abonné su boba sa su nek ngeen di jot suñu vidéo yi bayé ko fi ci partage tv ak partage tv dara dootu len ko